Agassa Yekun Serigne Fallou moo nekk ci caméra bi tey image yi bu leeree moom la bu fuloo moom la damay xam ni nag bu fekkente ni leer na Baye Pathé nga xam ne am nga rakk ju bees joo xamante ni moom mooy yor li nga xam ni moom mooy image yu sell yi ñu ngi fii nag ci buntu hôpital psychiatrique bu Thiaroye di gërëm docteur Abiba mi nga xamante ni mu ngi fii di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni mooy docteur Sara di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni mooy major Ben Masek di gërëm ñoom soxna Awa di gërëm gardien yi nga xamante ni ñoo fi nekk di gërëm ki nga xamante ni moom moo di Céci nekk sunu nit ku baax koo xamante ni cas bu ñu mënti am fu mu mënti nekk lu mu sori sori danaan pap ñëw leen même bu place amul danaan pap ñëw leen incha allah daañu fexe mu am place kon vraiment ñu ngi koy sant di sant mbooleem ku nekk hôpital psychiatrique bu Thiaroye ñëpp dañuy wax naan ñun hôpital psychiatrique bu Thiaroye la ñu séddoo waaw ñoom la ñu yàlla baaxee waaye génnewuñ ci Fann génnewuñ ci dalal xel bu Thiès ñoom docteur d'enfant génnewuñ leen ci vraiment génnewuñ ci benn hôpital buy faj feebaru xel ndax ñun ak yéen sans yéen ñun duñu dem fenn mais sans ñun yéen da ngeen di dem te kenn mënu leen a tere dem ndax xam-xam bi def ngeen formation yi ba mat sëkk ñu ngi toog ak nag koo xamante ni amaana xamaguñu mooy kan waaye mu am ay naqaru xol yoo xamante ni bëgg na koo génnee ñu jiiñ ko ni ko dafa am feebaru xel mu am ay naqaru xol yoo xamante ni moom moo ko dal ba mu bëgg tey jàkkaarloog askan wi ngir leeral leen moom dëgg-dëgg lan moo ko dal ku baax noo tudd. maa ngi tudd Talla Ndiaye. Talla Ndiaye fan nga dëkk. maa ngi dëkk Touba maa ngi liggéey fii ci Kër Massar fi laay wàcce ngooñ di ko jëlee Saalum di ko indi fii. léegi yow lan mooy sa jafe-jafe. waaw sama jafe-jafe yëpp Covid 19 mën naa ne moo ma ko teg. Covid bi moo ma yóbbee lépp lu ma dal. tey julli jiwuma sax ak sama famille. gëj naa gis samay waajur tamit lu mat fi mu toll nii presque 2 ans. xam nga ne kon loolu métti na. lan moo ko waral. li ko waral mooy que ne dama doon kii biñ wootee état d'urgence lépp rek ma bëgg di topp ndigal moytu tere yi maada voyage di dem di indi léegi comme woote nañ état d'urgence bi kenn dootu génn ci laa toog ne kon dootuma génn ma am waaju may liggéeyal mu may envoyé kii bagage ma jaay jox ko daana ma envoyé si semaine bi chaque valeur 3,750,000 semaine ma jaay ko jox ko xaalisam mais bi ñu demee ba dernier mois mu laaj may kii yël sama 1,295,000 ne ngooñ la ma koy jox boobu ba léegi ma ciy topp mënu ma ciy jot dem naa police dem naa gendarmerie dem naa tamit tribunal ba tribunal daal ñu àtte ko daat koy teg mandat d'arrêt ndax waa ji dafa daw mais mi ngi biir Sénégal yoon deful liggéeyam moo waral àjjuma bi mujj ci tabaski bi damaa dem buntu kër Alioune Sall di fa xaru te parewu ma it pour def ko. lan moo taxoon nga bëggoon a xaru. ndax dama yore ay bor yoo xamante ni dama ko war a fay seeni borom takk nañ taxawal ma sonal ma mayun ma jàmm mayun ma salaam te maa ngi nii waaji dafa tas sama yaakaar liggéeyatuma fi mu toll nii aw ma lenn lu may def lekk sax mënu ma koon ginnaaw yàlla bu ma demee bay lekk garab yi ñu ma bindal nii moo tax sax fi mu toll nii may lekk di nelaw mais gëj na maa nelaw gëj na maa lekk waaw ndax problème boobu dafa fee sama bopp bi yàq sama xol ba nga xam ne tey fi mu toll nii néegu maa rey nit néegu maa def leneen. léegi ba ma bëgg a xam dëgg-dëgg fii nga ñëw ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye lan mooy taxawaay bi lan moo tax nga ñëw fi. waaw bi ma demee buntu kër Alioune Sall yor sama essence di taal sama bopp ci la waa kër Alioune Sall daal di may gaaw gis gaaw ma téye jël biteel nangu biteel bi daal di woo police ñëw police jébbal ma waa hôpital. hôpital Thiaroye léegi lan moo taxoon yow nga dem buntu kër Alioune Sall da ngay xaru. c'est parce que damaa topp justice ba sonn. kan moo la yoreel xaalis yow. ki ma ko yoreel mi ngi tudd Ousseynou Dieye dëkk Tamba. léegi bu fekkente ne yow Ousseynou Dieye moo la yoreel xaalis nga ni da ngay dem buntu kër Alioune Sall di xaru est-ce que doo ko tooñ. déedéet parce que justice moo war a def liggéeyam njëkkuwuma kër Alioune Sall pale laa doon taalee sama bopp. ma dem ba foofu après garde yi dàq ma foofu yëpp ci laa mujj xiifal naa 2 jours affaire bi jàllul ma ne naa dem buntu kër Alioune Sall ndax gën a jege gën a yey comme président Macky Sall dafa jege Alioune Sall ma ne gën a jege gën a yey naa dem kër Alioune Sall defee fa loolu. mais yaakaar naa xaru kay jarul dem fenn bu fekkee da ngaa bëgg a xaru kay yow bu fekkee da ngaa bëgg a taal sa bopp mën nga dugg ci benn néeg taal sa bopp saa nga taqal kenn wala nga tooñ kenn. waaw c'est parce que li tax ma di ko def mooy bi ma koy def damaa bind sama tiset boo xam ne dama cee def injustice wane ne justice bi ñoo ma jàppale wut justice bi defuñ seen liggéey. comme justice dafa liggéeyam nag comme ñoom ñoo ñu yilifee bokkuñu yilif su may def musiba seen buntu kër laa koy defee ba pare bindoon naa bàyyi fi pour en cas bu ma dee tamit enquête bi mën a yomb su ko defee kenn bañ cee sonn. mais lu nit mënta faj bi muy dund ndax bu dee deeti na ko mën a faj. déggoo li ma la wax man xalaatutuma faj dara sama àdduna
ndax li ma waroon a liggéey lépp dama koo liggéey doon bëgg a sauver sama njaboot comme mënatuma sauver sama njaboot lu mat presque 1 an ngi nii gisuma sama njaboot du samay doom du kenn kon lan moo ma dese ci àdduna lu ma dese ci àdduna lu dul faatu dee benn yoon te fa ma koy defee ñin dénk réew mi war ñoo dimbali te président Macky Sall dama ko liggéeyal ci Touba Mbacké li may wax nii kilifa yi mag xam nañ ko bu leen neexee ma tudd tur waaw dama ko liggéeyal depuis 2010 ba 2019 ma di ko liggéeyal ak sama bakkanu doom ba jaral na ma may bàyyi sama liggéeyam di ko liggéeyal kon su ma demee ba tey ma am problème yi muy injustice te injustice boobu lañ ko tegoon moo tax ma di ko jàppale tey la injustice bi gën a bon moo tax ma itam ne comme demee ne nii dem naa fi ma war a dem yëpp sottiwut naa dem palais su ma demee palais def fa li may fay def fekk bind naa bàyyi fi wax naa ñu dégg jëf naa ñu gis. léegi lan nga bëggoon ba tax nga arrêté ànd taxawuñu Wéradi TV ngir bëgg ñu jàppale la ci. waaw maanaam actuellement ni maa ngi ne di dem gis nga ni ci hôpital bi laa jógee léegi dañ maa joxaat rendez-vous lundi laa fi war a ñëwaat yaa ngi dégg fi mu toll nii heure bu mu fi ñëwee loxoy kese rek laa fi ñëwee ak ordonnance yi ma bindal yaa ngi dégg. ci loolu yow yaay indi sa bopp hôpital. man maa indi sama bopp. yaay delloo sa bopp maay delloo sa bopp kon xam nga ne buñ ko jàppee ni kii dafa wéradi wut dama sama xol moo wéradi. mais est-ce que tey li nga def nii tey toog ci kanamu caméra di wax ni li nga def yow yaa ko tey li nga def wéradi woo ñu lay yóbbu hôpital yow ngay continuer di suivre say rendez-vous tey bu fekkente ni wax nga lool est-ce que tey yoonu Sénégal mënul ñëw teg la loxo xam ni kat yow xam nga xaru li ci nekk xaru est-ce que xam nga li ci nekk. man ba ñu maa dem kaso ba ñu maa dee ñaari sama benn tànk mi ngi kaso benn bi mi ngi ci. yow gëm nga yàlla dëgg-dëgg. barki alxuraan jàpp julli du ma raw mais nag jamono jii ma toll nii gisatuma kenn du yàlla du kenn. est-ce que tey doo jël mbir yi nag nga delloo ko ci yàlla borom jaam. su ma ko mënoon def ko. lu tax mënuloo ko. ndax li tax mënuma ko mooy dama 40 ans et plus maa ngi koy dund di liggéey am benn som boobu noonu yor ñeenti doom war leen a dimbali ngir ëllëg seen avenir mën a sauver ay nit ku tekkiwul dara. ñëw di ma ñëw escorté ma def ma avis de confiance yàq sama liggéey yàq sama àdduna. kooku nu mu tudd. Ousseynou Dieng la tudd. fan la dëkk. Tamba la dëkk am na ci ñoo xam ne kenn am na koo xam ne mi ngi dëkk fii comment dire Malika. waaw ñi ma ameel ñëpp du ay war na toll ñeenti nit. ñi ko yoreel ñëpp yéen ñi nga xamante ni yéen a ko yoreel valeur bu toll ak 5 millions delloo leen ko alalam jilee ndax amul lu dul alalam jooju. bu fekkonte ni da doon sàcc ñu wax ni lewu ko bu fekkonte ni da doon agressé ñu wax ni lewu ko waaye da ko liggéey mu lew ko ci kàddoom yi nga xamante ni wax na ko tey jii bu xaroo ëllëg yomal xiyaam yéen ñi nga xamante ni yéen a causé xaru bi di ngeen ko layoog yàlla waaye fay yomal xiyaam moo gën a màgg ndax ku li ñuy wax naan sàcc bu dul rëcc jarta yàqi nelaw mën ngaa rëcc jaamub yàlla bi nga xamante ni toroxal nga ko détruire nga addunaam ba mu dem bay bëgg a xaru fii la feebaru xel di bàyyeekoo fii la feebaru xel di jógee nit jaare fi dof ba faw nekk ci mbedd mi summeeku taatu neen nekk di agressé lan moo ko waral yéen ñi nga xamante ni yéen a yoreel nit ki alalam di ko lekk ci kaw alalam lekk dooleem waroon ku ko delloo jox ko li mu moom jox ko gëddam waaye defu leen ko yàllaa ngi noonu bàmmeel la ngi noonu bis penc ngi noonu di ngeen dee kalaame leen ak yàlla borom jaam ñi ngeen xool ëllëg yomal xiyaam fan la wàññant di mu jékki gëtam man li ma lay ñaan mooy dellal sa xel ci yàlla te yàlla rek tax man maa la ko ñaan dellal sa xel ci yàlla lépp lu la neex ak lu la naqari jëlal lépp nga daal di koy dëxëñoo te xam ni kat wala xawla wala xuwata illa billahi alil azim jàmm amul kattan jàmm mënta jariñ jàmm mënta lor kudul yàlla cheikhul xadim wax ni addurru wa nafiyu min arrahman laysal min al bidaani wa suudaani lor ak njëriñ bàyyeekoowul ci nit ku weex wala nit ku ñuul amaana yàlla borom jàmm ñi moo bëggoon tey jaarale la ci tartar yu metti nii xool ndax yow gëm nga gi ndax dëgg la am na ñoo xamante ni lekkal nañ leen ay milliards taxul tey ñu xaru am na ñoo xamante ni lekkal nañ leen ay millions taxul tey ñu xaru jëlal nga bàyyi koog yàlla sunu borom bi taxawu la sunu borom jox la lu gën loolu ba taxaw toog di fàttaliku naan ci kama toogaloon kàddu yëm ma dénkoon maa ngi lay ñaan mbirum xaru teg ko ci suuf te yàlla tax. maa ngi lay wax ma ne la dem naa xalaas dem naa tës dem naa jomet ci rajo yëpp wër naa ko. fu ci nekk jooy naa fa dama sës tey su ma ne amati naa xolu muñ waxuma dëgg nit day wax dëgg rek te yàlla rek tax wallahi amatuma xolu muñ ndax li may muñ loo mooy fexe sama njaboot jariñu mais suñu toon su ma toogee nii
dinaa gën a lor sama njaboot ndax man maa leen war a yar war leen a jariñ mënuma leen a jariñ sama doom ji nekk daara 3 ans ngi nii gisuma ko 3 ans ngi nii xaw ma ci lu mu nekk. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki association ànd taxaw ñu wéré di TV maa leen di nuyu di leen ziaraat bu baax a baax a baax di masaw bu baax a baax jëwriñ ji nga xam ne moom la suñu borom dogal ñu toog ak moom nii mu dund ay nattu ak ay métit yu tar comme ni mu ko waxee. lu mel noonu nag dafa mel ni yàgg nañ koo gis ci Sénégal dafa mel ni dëkk la boo xam ne daal boo xësee am doole wala nga xës jubadi daanaka yow da ngay mel ni ku ëpp droit ñeneen ñi nga xam ne suñu borom dogalu ko ci ñoom. te kenn ku ci nekk ci ñun biir na la ne attakat bu mag bi dëgg mooy yàlla sunu borom yàlla du muñal kenn nekk fi di def lu la neex bés dana ñëw parce que xam na ne ci moom ngay mujjee. ana nit doomu aadama ñaq lu mu war a dundalee ak njabootam kii boo ko xoolee xam ne du mag su mënee xidma ba dajale valeur bu toll ci 5 millions nit dund na juróom fukki at mbaa juróom benn fukki at man te dajale 1 million mu takk laxasaayam takk ndiggam nekk gor ngir bañ tumranke wala bañ ñaan wala bañ lor ak njabootam. waaw kooku nga xam ne tey moo jël xéewal boobu xanaa fàttalikuwul wala bàyyiwul xel ay doomam xanaa fàttalikuwul ne ku yor soxna la ku yor njaboot la te képp ku ci nekk ci ñun boo xëyee li ngay def mooy yaa ngi dawali sa njaboot kii dawal ak njabootam ba ut ba dajale leen toll 5 millions di jéem a xool naka lay def ba dimbali ak njabootam benn góor yàlla jóge fële ñëw barkeeloo ko yoon mën nañ koo wër duñ ko gis mën nañ koo defal mandat dépôt duñ ko gis waaye damaa yaakaar ni dafa nekk néew doole waaye am na ñoo xam ne tey bu fekkonte ne ñoom la waaji laaleel ak fu mu mënti nekk parce que jàpp naa ne ak suñu loi yi ñu am nii ak matériel yi ma gis ñu yor ko jàpp naa ne képp kuñ bëgg a teg loxo ak fu mu mënti nekk suuf wallahi asim dinañ la teg loxo ak ku mu mënti doon xëy na nag dafa am ñu koy defal ak ñu ko dul defal man loolu laa jàpp dafa am ñu koy defal ak ñu ko dul def boo demee ci police bi wallahi asim ñiñ tooñ téye leen fa moo ëpp fopp ñu tooñ ñu téye leen fa lu tax parce que da nga koy séq koo xam ne branlon la ku am ay connaissance la ku la mën a toogloo ci ruxu la te loxoom du jóg ñuy jaay doole doomu aadama yi waaye nag duñ def lu dul rek ma sowwaat góor yàlla bii nga xam ne tey yàlla dimbali na ko ba nga xam ne moom def bu mu la tax a fayu bu mu la tax a toppante bu mu dindi dara ci sa ngëm. kooku doguma la fi. waaye dama lay wax ma ne la fii ma toll nii su ma la waxee ne amati naa xol waxuma la dëgg. wax dëgg amatuma xol néegu maa def dara su ma ko gisoon man ak moom laneen la ñuy laaj faaw bakkan wadda kooku moom c'est sûr et certain su ma ko gisoon wallahi faaw bakkan wadda ndax amatul li ma ciy seet te lundi prochain lañ ma joxaat rendez-vous fii parce que ñëw naa fi dañ ma joxoon rendez-vous après tabaski vendredi bi après tabaski ma ñëw ñu ne waat il faut nga demaat kii ba lundi lañ ma jox rendez-vous pour ma ñëwaat fii su ma fi ñëwee suñ ma bindalut wax ma leer ma mën koo jébbal justice justice def liggéeyam parce que man li ma gën a intéressé mooy justice def liggéeyam su ko defee ki def bu dee ne même maa tooñ sax man dañ ma tëj 100 ans aw ma problème boobu mais kumba am ndey kumba amul ndey moo fi nekk te aussi dañuy wax naan xaalis yaa ko mën a liggéey waaye mënu laa liggéey man gëwuma loolu xaalis boo ko mënee liggéey ab vaurien bu tekkiwul dara ñëw di la koy yàqal ko boobu xaalis ngay liggéey kon moog zéro ñoo yem nañu waxante dëgg fi ma la toll nii barke alxuraanul karimi su ma ko gisoon moom bakkanam laay laaj wallahi lazim te maa ngi koy wër nag maa ngi koy wër fu ne maa ngi ko fay wër waaw li ma bëgg mooy na ma delloo sama xaalis ma kon na liggéey gérer sama njaboot xam nga ne lu tabaski sa kër nga tabaskee yow sa kër nee na keneen tabaskee këram la tabaskee man fii laa tëdd Dakar gi laa tabaskee te tëdd ci ab néeg ña ma dëkkal barke alxuraanu karim xooluñu ma sax ne ma kaa mos si lii xooluñu ma mu xam sa laa jënd barke alxuraanu karim li ndañee ko reeree ko kon kooku xam nga ne bu amoon lu mu gën a te yor jabar yori doom wax dëgg yaam du doxee noonu waaw man chauffeur camion laa fu ne dem naa fa Dakar Mali Burkina Niger fu ne yóbbu naa fa oto mais dama taxaw volontaire ne dama fas yéene am sama entreprise du bopp moo tax may jënd ngooñ di jaay gëm na d'ici 2025 dinaa nekk un chef d'entreprise wala ma nekk benn transporteur kon su ma débuté nii mu yàqu léegi man fan laa jëm sama adduna yàqu na su ma la waxee ne yàqu na xam nga gémmiñ waxul dëgg wax fenn fi mu toll nii je suis rancunier barke alxuraanu karim rey nit ak dem ci kaso bi laa yemale képp wala ñu rey ma ñett yi wallaahi lazim moom laa yemale ndax dama sonn dama tay dama damm te lënd bu ma jugee bu ma ñëwee fii nii ñu làkk may daaraa dinaa def directement pale ak sama biteelu essence te kenn du ko yëg
barke alquranu karim li ma lay wax ne dama ko wax te télé laa ko wax waaw. yàlla bu ñu yegg ci loolu maa ngi woowaat si Sénégal ci ñu wuy si seen doom ci woote bi seen doomu réew mooy woote mooy sakku ci ñoom ñu def seen liggéey balaa muy yegg fii muy wax xaru moom lu ne